nañu moytu di yee fitna parce que Macky Sall moomul réew mi te nañu jiital yàlla seen liggéey te bu soobee yàlla dinañ bàyyi xale yooyu parce que defuñu dara. Pastef lan lañ ko fi deful song nañ suñu siège ak ay jaasi gaañ ci ay xale ñu déposer plainte ñu denc plainte bi rey nañu suñu jigéen Mariama Sagna ba léegi teg nañ ko fële dóor nañu suñuy nit damm nañ ay loxo rey nañu suñuy ndaw yu bëree bëri enquête sax ubbiwuñu ko barki démb dégg ngeen bi waa Amnesty ñëwee fii exiger ñu def enquête waaye bis bu ne ñu ngi pexeel te waa dëkk bi yépp laay waxal nag jiital ci kilifa yi parce que kilifa yi waruñu di intervenir lu dul Macky Sall sukk na fii léegi Macky Sall dumóoñ ko ba mu sukk rek kenn du intervenir waaye moom mën na xëy di dóor nit ñi di duma nit ñi di def lu ko neex kenn du wax ci loolu réew du doxee noonu nañu jiital dëgg ñun ñépp lu ko may rek fi ñu jëm du baax am na lu xewoon ci réew mi ay kilifa sàkku ñu ñaan ñu te jamono ñu ñépp xam nañ ne pouvoir bi daanu woon na ñun nangul leen ko teg seen loxo ñu laaj ñu teg seen loxo lan mooy suñuy jàmbat ñu teg ko seen loxo ba léegi dégguñu ci dara ci diggante gi waa ji dem na waajal boppam jënd ay ngànnaay waajal boobu ba léegi mu ngi dal ci kaw nit ñi waa ñun xanaa dañuy tënk suñu loxo bàyyi ki ñu jàkkaar loolu nag moom ay loxom libre muy dóor nañu seetaat réew mi ndax nag lu ëpp tuuru de ba tax nag ñu wax ni bu soobee yàlla daal leen bàyyi te wàññiwuñu dara ci suñu kaaraange ñun